alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon ñu del siwaat incha allah pour àggale lu aju ci dunduk cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah mu nekk laytaay ci téeram bi di al aqida al wasitiya mu ni aqwalul ulamai fihi waxi waroom xam-xam yi fihi ci moom qaala Kamaaluddin ibnu Zamlakaani al-mutawaffa sanata 727 lan la wax ci moom mu ni kaana nekkoon na moom cheikhul islam ida su'ila buñ ko musaan laaj an fànnin ci benn fànn min al ilmi ci xam-xam zanna jort na ar-raa'i aji gis ji maanaam ki koy gis wa saami ak aji dégg ji ki koy dégg annahu ni moom laa yaarifu xamut gayra dalika al fanni lu may fànn boobu wa xakama day àtte anna ahadan ni kenn laa yaarifu mislahu xamut comme moom wa kaana nekkoon al fuqahaau ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xami fiq yi fi saairi tawaif ci kuréel yépp ida jalasu maahu buñ toogeeg moom istafaadu dañuy jëriñu fi mazahibihim minhu ci seeni ngir minhu ci moom cheikhul islam maa loo xam ne lam yakunu arafuhu qabla dalik maanaam xamuñu koon ñoom seen bopp ci seen ngir moom wa kaanat lahu lyadu tuula fi xusni tasnif boroom loxo bu gudd la woon ci rafetaayu tasnif maanaam taalif wa jawdati l ibaara ak rafetaayu ay wax wa tartib ak nim koy toftalee wa taqsim am nim koy séddalee def ko ay fusul ak i abwaab lenn lu mu teg fa mu war a tege wa tabyin ak leeral muy koo xam ni borom subhanahu wa taala may na ko ci lu rëy rëy ci mboolem ay bindam keneen di alxaafis al mizzi moom it di ku siiw al mutawaffa sana 742 hijriya lan la wax ci cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah mu ni maa raaytu mislahu musuma gis ku mel ni moom wala raa musul gis huwa moom misla nafsihi ku mel ni ki moom maanaam moom ci bopp musul gis ku mel ni moom wa ma raaytu ahadan aclama bi kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mu ni musuma gis kenn ku gën a xam téere yàlla bi ak sunna si yonentaam bi sallallahu alayhi wa sallam wala atbaa lahuma minhu wala ku ko gën a mën a topp ñaari maanaam delluwaay yooyu mu alxuraan ak sunna maanaam kon daf ko daan topp mu bokk na ci ñi ko gënoon a xam waaye nag ñi ko gënoon topp kon wa qaala alxaafizu abul fatxi ibnu sayidi nnaas al-Ya'muri al-Misri al-mutawaffa sanata 734 hijriya nee na alfaytu fekk na cheikh al islam ibnu taymiya mimman adraka min al-ulumi xazan ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam ab cër wa kaana nekkoon na yastawibu sunan di matale sunan yi lu demee nekk as-sunan al-arbaa wala yeneen yi ci desaat sunanu Daaraqutni wala Daarimi ak ñu deme ni ki ñooñu wal athar ak li nga xam mooy athar yi nga xam ne dañoo taalif ci loolu ci wàllu athar mu bari lool ci salaf loolu ku demee ni Abdurazaq wala ibnu Shayba seeni musannaf ak ñeneen maanaam mu xaw na leen dajale xifzan ci mokkal mu ni in takallama fi tafsir su fekkee dafa wax ci tafsir fa huwa xaamilu raayatihi mooy ka yenu raaya ba aw afta fi lfiq suy fatwa ci di ubbee ci fiq fa huwa mudriku raayatihi mooy ki nga xam ni àgg na ci dayo aw daakara bil xadis bi def mudaakara ci wàllu xadis fa huwa nee na moom saaxibu ilmihi mooy boroom xam-xamu xadis ba wa du raayati mooy borom baayeb xadis ci jamonoom aw xaadara bi nixali wal milal nee na suy def muxaadara ci wàllu yoon yeeg ngir yeeg kuréel yi nee na lam yura awsaa min nixlati
kenn gisut ku ko gën a yaatu maanaam ab cër ca looye ak lañ ko ca jox lañ ko ca sédde fi zalika ci loolu wala arfaa min dirayat yi amul ku ko gën a yëkkatiku ci xam ci loolu ci mbiru yooyu maanaam mbiru kuréel yi daf ko xam bu baax a baax dema ni ki rafida al xawaarij al murjia al ashaira al mu'tazila ak mbooleem kuréel yooyu nga xam ni dañoo nekk ay kuréeli bidaa tasawuf masalan mu ni barasa fes na fi kulli fànnin ci fànn bu ne ala abnai jinsihi ci doomi aw xeetam walam tara gisut aynu man ra'aahu mithlahu batub ko ko gis musul gis ku mel ni ki moom wala ra'at aynuhu misla nafsihi batam musul gis ku mel ni ki boppam kaana nekkoon na yatakallamu di wax fi tafsir ci li nga xam mooy tafsir fa yaxduru mu teew majlisahu jotaam aljamul xafir mbooloo mu bari wa yarwuuna min baxri ilmihi al azbi namir ñuy màndi maanaam ci li nga xam mooy géeju xam-xamam bu neex boobu te teey wa yartacuuna min rabici fadlihi fi rawdatin wa gadir ñuy for ci tooli ngëneelam ci li nga xam ne si moom mooy ay rawda ak gadir yu nekk maanaam ci ay tool ak li nga xam ne si moom mooy ay dex wala bokk maanaam am ñaxam dal gàncaxi ngëneelam fi rawdati ci tool wa gadir ak li nga xam mooy dex gadir moom mooy dex ku ndaw mu ne wa qaala alxaafizu alamuddin alqasim ibnu muhammad albirzali almutawafa sanata 738 li mu wax moom mooy huwa moom ibnu taymiya al imam mooy al imam al mujmah ala fadlihi bi nga xam ni ñi maandu te baax ñëpp dëppoo nañ ci ngëneelam wa nublihi ak tedd nga am wa diinihi ak diineem qara a jàng na al fiq wa baraa mu xereñe fii ci moom wal arabiyat ak al arabiyat wal usul ak usul wa mahara mu xereñ ci mit fi ilmay tafsir wal xadis ci xam-xamu tafsir ak al xadis wa kaana imaman nekkoon na njiit loo xam ne laa yulxaqu xubaaruhu kenn du jot pëndam fi kulli cheyin ci bépp mbir wa balaxa rutbata lijtihaad àgg na ci wàccuwaayub def lijtihaad mooy jël àtte yi ci alxuraan sunna lul muy dellu ci benn imam wajtamaat fihi shurutul mujtahidin sart yi nga xam ni yenn boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy xóotal ci mbir mi ba te ay sart ni li mooy tax a nekk lijtihaad donte ñenn ñi ànduwuñ ca loola waaye mu sart yo ma mate woon na ci moom sëkk wa kaana nekkoon ida dakara tafsir bu waxee ci tafsir buhita naas nit ñi dañuy yéemu min kasrati mahfudihi ci bariwaayuk li nga xam ne mokkal na ko wa xusni iraadihi ak rafetaayuk ni mu koy tege ni mu koy tërale di ko rotal wa itaahi kulla xawlin ma yastaxiquhu ak jox gi muy jox wax ju ci nekk la mu yeeyoo min tarjix ci notal wa tadif wala doyadal wal ibtaal ak yàq fekkente ni jagut mu ne hada ma inqitaa'ihi lii lépp nag mu boole koog doggu maanaam dum mooyu li nga xam mooy àdduna ila zuhdi jëm ci dëddu wa ibadati nekk ku bari ak jaamu wal istigaal billahi taala ak soxlawoo yàlla subhanahu wa taala wa tajarrud ak nag dañ min asbaabi dunia ci mbiri àdduna maanaam woon àdduna ginnaaw moo xam alal la moo xam daraja wa duaa il xalqi ak di ñaan mbindeefi di leen soxlaal jëm ci kan ilallahi taala jëm ci yàlla wa qaala alxaafizu aldahabi almutawafa sanata 748 lan la wax
nga xam ne moom bokkoon na ci ay ndongaam nee na kaana cheikhul islaam dafa nekkoon ayatan ab kemtaan fi zakaa ci ñaw ci xereñ ak muus ak yeewu daal wa suratil idraak ak gaawa dégg ak xam ra'san fi maarifati alkitaab wa sunna wal ixtilaaf njiit la woon ci xam alquran ak sunna ak wuutee boroom xam-xam yi bahran fi naqliyaat géej la woon ci naqliyaat mooy toxal yi maanaam alquran ak sunna ak waxu boroom xam-xam yi waxu salaf sahaaba yi ak taabiin wala taabiin huwa fi zamanihi faridu asrihi mu ni moom ci jamonom kenn la woon ci waa jamonom ilman wa zuhdan ci xam-xam ak dëddu àdduna nag wa shajaatan ak jàmbarte wa saxaan ak tabe wa amran ak digle bil maaruf lu baax wa nahyan ak tere anil munkar ci lu baaxut wa kasrata tasaanif ak barik ay taalif wala ho ñeel na ko baaxun jéego tawil bu gudd fi maarifati mazahibi saxaaba wa taabihin ci xam ngir saxaaba yi wa taabihin ak ñi nga xam ni ñooy taabihin yi wa qalla néew na an yatakallama mu wax fi masalatin ci benn masala illa wa yuzkaru lu may dana tudd fiha ca moom mazahib al arbaa maanaam mazahib al a'immati al arbaa seeni ngir maanaam wax ju muy wax daal dana wax la nga xam moom la ci Ashaafi'i wax la ci Malik wax wala ci Shaafi'i wax wala imam Ahmad wala ci Abu Hanifa wax kon muy wane ni jekkoon na ngir yooyu comme niñ ko waxee léegi nga xam ni ña ca bokk sax kum ci toogal ñaare da nga xam ci sa ngir moom loo xam ne ci moom nga ko xame mu ni wa qad xaalafa al arbaata fi masail wuuti nag al aymat al arbaa ci ay masail maarufa yu ñu xam comme ñëwee ci ixtiyaaratuhu wa sannafa fiha mu taalif ci loolu waxtajja mu maanaam tegtaloo bil kitaabi wa sunna ci alquran ak sunna wa kaana rahimahullah sayfan maslulan jeesi la woon ju ñu bocc ala al muxaalifin ci ñi nga xam ni ay wuutekat lañu wuuteeg alquran sunna wa sajan mu nekkoon am fot fi xuluqi ahlil ahwa ci boli ñi nga xam ne ñooy ñooñ bànneex yi al mubtadiin ñi nga xam ni ay defkatu bidaa lañ wa imaaman qaa'iman bi bayaani alxaqi wa nasri diin nekkoon benn njiit bu taxaw di leeral dëgg dimbali li nga xam ne mooy diine yàlla ji wa kaana baxran laa tukaddiruhu dilaa'u géej loon goo xam ni baag yi mënuñu ko naxal wa xabran yaqtadi bihi al axyaarul alibbaa'u am fóore la woon man kaang fóore la woon moo xam ni wala boom boroom xam-xam la woon boo xam ni gaa yu baax yi nga xam ne ay boroomi xel lañ dañuy roy ci moom tannat bi dikrihi al amsaaru maanaam jolli na bi dikri ci tudd ko al amsaaru dëkk yi maanaam dëkk yëpp dañ ko doon tudd di ko waxtaane kon wadannat bi mislihi al ansaaru wadannat maanaam wadannat mooy nay na bi mislihi ci ku mel ni moom al ansaaru jamono yi wa kaana imaaman min a'immati al muslimin dafa nekkoon njiit ci njiiti jullit ñi imaam kabir wa mujaddidan fi asrihi nekkoon ku doon beesal diine li hada diin ci maanaam ci diine ji bokk ñi nga xam dañ ko beesal ko ci anam yu bare bari na ci wàll yu bare bari maanaam li ñuy wax at tasfiya loolu moom ci fànn yépp min fununi diin daanaka moom daf caa nekkoon daf ko doon def bu dee wàllu fiq def na ci tajdid bu dee wàllu al aqida naka noonu al xadis ak yu bare bari ci ulumu diin usul ak yépp cheikhul islam taymi rahimahullah
am na ci ay taxawaay yoo xam ne si ni yu ñëpp gis la ñi nga xam ne xam nañ ko mu ne comme ma am saalil Izz ibni Abdissalaam al mutawaffa sanata 660 ñu mel ni ki al Izz ibni Abdissalaam maanaam ci beesal wal imaam an-Nawawi naka noonu al mutawaffa sanata 676 wa kaanat lahum mahaaba mu ne amoon nañ wegeel wa mawaqif mashhuuda ak ay taxawaay yoo xam ne si ñu seede lañ rahimahumullahu taala li nga xamoon la ci borom téere bi toftal muy aqidatu mazhabu loolu incha allah dana leer ci li nga xam mooy téere bi ñu jàng mooy al aqida al wasitiya lim ci toftal muy daawatuhu ab wooteem kaanat nekkoon na daawatuhu ab wooteem ilal aqzi ci jël bi kitaabillahi maanaam ci jàpp bi kitaabillahi ci téere yàlla bi azza wa jal wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam as-saxiixa ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam li nga am dafa wér wal i'tisaami bihima ak mooy ci mooy alquran ak sunna wa fahmihima ak dégg leen ala naxwi allazi fahimahu salaf ci ni ko salaf dégge ala naxwi allazi fahimahu salafu saalix wa tarxi ma yuxaalifuhuma ak sànni lépp loo xam ni dafa wuteeg loole wa tajdidi ma darasa min macaalimi ddiin maanaam beesal li nga xam ne dafa ràpp ci asaari diin maxaalimi diin ma asaari diin as-saxiix yi nga am dafa wér diina ji wér li ci ràpp moo beesal ko wa tanqiyatihi mu setal ko mimma btadaahu naas ci li nga xam ne ñi fent nañ ko ci min manaxija zaifa ci ay yoon yoo xam ni yu yàqu la min tilqaai anfusihim jële ko ci seen bopp maanaam fent ko tegal ko seen bopp mooy ay bidaa xilaal al quruni saalifa ci maas yi nga xam ñoo ko jiitu woon ginnaaw asalafu saalix maanaam ginnaaw bi nga xam ne bidaa tasaaro na ci maas yi nga xam ñoom ñoo ko jiitu woon mooy ay génération yi nga xam ñoo ko jiitu quruni linxitaat wal jumuut mooy ay maas yoo xam ni nit ñi dañoo wàcc xam-xam suufe topp sunna suufe naka noonu tawxid yooyu yëpp ay njaxas ak i rax ay kuréel yu bare bari ba dugg ci li nga xam sax mooy wàllu fiq min wal jumuut te mooy ni deng rek sax ci dara bañ koo bàyyi comme ni nga xam ni noonu la ko ñi topp ngir yi di defe loolu tam ni wa taqlidil ama maanaam toppandoo goo xam ni dafa ëpp ba mel ni gumba guy toppe ba mel ni toppandoo gumba wa tahdhiril muslimin ak tamit di moytandiku la jullit ñi mi maa ci li nga xam ne tasarraba maanaam rogalaat na ba dugg ci li nga xam mooy lislaam min xuraafaati tasawuf borom téere bi dafa def il fikri l islaami waaye nag borom xam-xam yi ñenn ñi dañuy tere baat boobu maanaam islaam laysa fikran mënees naa wax ne al mufakkiru l islaami waaye bi dee fikr moom ñenn borom xam-xam yi dañuy critiquer loolu ñu dem ku demee ni ki Ibnu Usaymin dafa wax ne loolu des ko wax min xuraafaat li nga xam dañ ko dugal kon ci al islaam mi taalimul islaam min xuraafaat ci ay njaxasa ki kenn xamul ay xarfa foofu ni ko ñenn ñi di waxe min xuraafaati tasawuf ci sufiyank yi liñ ci dugal nga xam seen diine moom foo def caa bari lool yoo xam ni islaam dafa nekk penku yooyu nekk sow jotewuñ dara ay nit ñoo ko créé bokkut ak dara ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon dénkaane ko alxuraan jàngale ko naka noonu mantiqul yunaan nit ñi tamit sukkandiku ci mantiq te léegi ba léegi nag ay nit ñi ko gëm di ko jëfandikoo ñoo xam ne sax dañuy wax ni dañuy dund xam xawaay jàpp nañ ni seeni wax sax dañ cay jëfandikoo ay muqaddimaat mantiqiya jàpp nañ ku ko jëfandikoo rek sa wax moom nangam nam ware jube du ñu jube loolu njuumte la
dañuy wax ni ibnu taymiya rahimahullahu taala am na ci muy waxee ni kuntu aqulu daiman inna al mantiqa al yunani dañu wax ni ci muqaddima bi kitaab radd ala al mantiqiyin la ko wax kuntu aqulu daiman dama doon wax lu bari ni inna al mantiqa al yunani laa yaxtaaju ilayhi zaki ki nga xam ne boroom xel la soxlawu ko bal xelam sax ci yoon ci cosaan xel moo xam ne si mu set la ànd ak fitra bu set bu jàngee ñooñu sax daf cee mën a génne ay mbir maanaam ki nga xam daal boroom subhanahu wa taala defal na ko xel mu ñaw kooku soxlawul loola soxlawul mantiq wala yantafiu bihi l balid wax ni ki nga xam ni amul xel mënu caa jëriñu kon mooy xam-xam la boo xam amul njëriñ ki am xel soxlawu ko ki amul xel dana compliqué ba nga xam du ko mën a dégg ànd ak ni ay nit ñoo ko teg te nit moom faaw rek ay njax day am ci moom rawatina nag muy loo xam dafa bàyyi ko ci ñoo xam si ni ay yéefar lañ donte am nañu ñëw di askona ci lislaam di wax ni dañ koy jéema maanaam dëppalik lislaam jëm ko tahzib génne ci mbir yi nga xam ni dëpputuk lislaam waaye ñaare ñee def loola nekkut ñoo xam ne maîtriser nañ masaayil diin comme ñu mel ni ki Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah kon moom ñëwut di beesal mantiq di ko jéem a tahzib wala la nga waaye daf ko radd wax la nga xam moo nekk ci ay ayib ci ñoom ci ay sikk kon bokk na ci li nga xam ni doon na ko moytandikuloo nit ñi mooy mantiqul yunaan wa zuhdil hind ak li nga xam ne mooy dëdduk ind ndax mantiqul yunaan kat mbooleem njaxas yi am ci wàllu diine ci yenn kuréel yépp daan foofu la soqi ko yooyu yépp ay nit lañ ñoo xam ne mantiq boobu ci lañ sukkandiku ci seen xel daal di ñëw nag bëgg a jël diine ji teg ko ci laal ko ci teg la nga xam ne mooy ay nuqul mooy alxuraan sunna fële mu ni ixtiyaaratuhu alfiqhiya muy ay mbir yoo xam ne moom gis-gis dinam la ci wàllu fiq moom la tànn من إن الشيخ رحمه الله تعالى بعد رجوعه من مصر ginnaaw bi mu jógee مصر إلى دمشق ñëw دمشق واستقراره بها بصحفة لم يزل ملازما للاستغلال ونشر العلم di soxla woo ak di li nga xam si mooy tasaare xam-xam wa tasnifil kutub di taalif ay téere wa iftaa ay naas di ubbi nit ñi bil kalaam wal kitaaba ci wax ak bind wa nafil xalqi wal ihsaan ilayhim di rafet di jëriñ mbindee fi di rafetal jëm ci ñoom wal ijtihaad ak di def lijtihaad fil ahkaam ash-shar'iyya nee na wa min ixtiyaaraatihi bokk na ci yi nga xam ne ay tànneefam la allati yi nga xam ne xaalafa fi al mazahib al arbaa daf cee wuteeg al mazahib al arbaa aw xaalafa al mashhur min aqwalihim wala mu wuteeg loo xam dafa siiw ci seeni wax al qawlu bi qasri salah maanaam wax ci wàññi julli fi kulli ma sama safaran ci lépp loo xam dañ koy tudde ab tukki ndax moom tënku ko ci ay masaafa ci distance nangami kilomètre wala yi demen ki noonu lépp lu ñuy tudde ab tukki rek boo ko defee am nga sañ-sañu wàññi sa julli tawilan kaana moo xam gudd na aw xasira wala mu gàtt kama huwa mazhabu zahiriya comme ni nga xamee ni moom az-zahiriya muy mazhabu daawud az-zahiri ak ibnu hazm ñoom loolu lañ saxal mooy lépp lu tukki rek ndax loolu mooy zahirul kitaabi wa sunna maanaam ñeneen ñi lañ sukkandiku def ko di ko def tënk loolu nekkut luy tënk wa qawlu ba'di saxaaba ñenn ci saxaaba yi loolu lañ wax alqawlu bi anna man akala fi shahr ramadan muctaqidan annahu leylun fa baana nahaaran wax na it ni képp koo xam ne lekk na ci weeru koor mu jàpp ni guddi la mu daa di koy leer ni ko moom kat nekk ci bëccëg la doon lekk la xada alay du fay kama warada an omar radiallahu anhu comme ni mu dikkee ñu nettale ko ci omar radiallahu anhu wa ilayhi zahaba baadu taabiin ñenn ci taabiin tamit loolu lañ saxal wa baadul fuqaha baadahum mu ni ñeneen ci borom xam-xam yi fiqi seen ginnaaw loolu lañ saxal
من القول بأن تارك الصلاة عمدا لا قضاء عليه bokk na ci waxam min ixtiyaaraatihi alfiqhiya mu yi nga xam ne dafa wuteeg almadahib al arbaa wala mu wuteeg leen lu siiw ca ñoom bokk na ca wax ni ki nga xam ne dafa bàyyi julli te tay ko du fay la qada ali wala yushrau lahu alqada kenn du ko sant mu fay ko bal alayhi al iksaar min annawafil li war kay mooy mu bari ay naafila rajaa gufraanillahi taala lahu ngir yaakaar yàlla jégal ko kama huwa madhabu ibnu hazm al andalusi min ahli zahir comme ni nga xam ne noonu la ko ibnu hazm al andalusi bokk ci madhabu zahiriya saxale ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko sant mu julli moo ko aw xeetam ci ay waxtu suba am na waxtu fu muy tàmbali am fu muy yem mu wax ko sax mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci li nga xam ne mooy xadisam julli gu ci nekk mu wax fan la tàmbali ak fan la yem mu wax ne al waxtu bayna haadayni maanaam waxtu bu ci nekk daal digganteem ak diggante ba ca des foofu lañ ko war a def kenn wut ko faa génne lu may ngànt ku ko ca génne ngir ngànt maanaam sa waxtu mooy fa nga xam ne fa la sa ngànt jeex mais ki nga xam ne amul benn ngànt su ko ci génnee dafa mel ni ki dafa julli ci waxtu woo xam ne kenn santu ko mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd kon mu ni wa min aqwalihi almaaruf bokk na ci waxam yooyu nga xam ni yu ñu xam la almashhura mu siiw allati jara bi sababi ifta biha mihanun wa xalaqin bokk na ci waxam yooyu nga xam sax am na ci yoo xam ni ifta gim ci ifta indil na ko ay jafe-jafe ak i mbir daal yoo xam ne ay coow daal xawluhu bi takfir wax gi mu wax ni bi takfir maanaam ci kafaara fil xilf ci nga am dafa giñ bi talaax ci fase al muallaq boo xam dañ ko acc mooy boo xam dafa nekk charte al muallaq ala charte ci charte boo xam ne ci charte waaw ida kaana bu fekkente ni nekk na laa yaqsidu bi zalika moom ki nga xam daf ko acc charte jubluwu ca bi zalika ci loolu maanaam jubluwu ca fase waaye leneen la ci jublu muy jubluwu ca laa yaqsidu bi zalika illa al xadd jubluwu ca lu may maanaam xiirtal ak ñaax soxna si pour mu def benn mbir maanaam bëggoon mu def dara tax mu giñ ni ko soo ko defee ma fase la soxna si daal di def loola te fekk moom jubluwu ca fase waaye da ko bëggoon rek nax pour mu def loola mu daal di giñ ni ko soo ko defee nangam ma fase la wala bokk soo defee nangam fase naa la masalan waaye jubluwaayam du fase awil mana wala sax am lu mu koy tere ni ko soo ko defee maanaam bëgg mu bañ ko def kee def ko mu ni kon kooko comme dafa giñoon ci mbiru yooyu giñ ga mu giñ te wéyulu ko loolu lañ koy sant mu kafaara ko waaye kenn du ko sant moos maanaam kenn du wax ni fase ma tàbbina ndax moom jubluwu ca fase kon loolu nekkut comme dafa am rek mbir mu ci laxasu kon léegi dootu nekk talaax sarix te nag bu fase bu fekkee nekkut talaax sarix su boobaa dafay delluwaat ci yéene yi ki nga xam ne moom moo fase kon waxam jooju day nekk lu dëgër comme mbir yi dafa am yu ci laxasu rek bañ naan dañ koy talaax la muallaq ala charte ay giñ de ci am ak yu demee ni ki yooyu bokkut ak kon am na ci qarina boo xam ne génne na ko léegi bi saraaxa man nekkutu talaax sarix mu ne wa xawluhu bokk na ci waxam yooyu nga xam ni yu xaw a man ixtiyaaraat yooyu nga xam ni wuti na ci ak ñenn ci maanaam mazahib ya wuti na ci ak ñoom wala lu siiw ca ñoom inna talaaqa thalaatha laa yaqaxu illa waxida ñetti fase te mooy wax sa soxna ko fase naa la duñ ko jàppi lu may menn kama kaana alayhi al amal fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xilaafati abi bakrin wa sadrin min xilaafati omar radiallahu anhu
jamono yonte bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo amoon naka noonu jamono Abubakar naka noonu lenn ci jamono Omar kon Omar radiyallahu anhu ci ay jamono ci wàllu siyaasa shar'iyya gis na ne am na ñuy fooye loolu mu wéyal ko léeg-léeg am na ci loo xam ne moom dafay dellu ci maslaha xaakimi moom yatasarraf xasabal maslaha am na àtte yoo xam ni lil xaakimi fiihi maanaam tasarrufun bi xasabil maslaha mën na caa def tasarruf parce que du ay ibaadaat yoo xam ne moom dañ naan lii li ci cosaan mooy almanu maanaam lee wàllu muamalaat la kon xaakim bi léeg-léeg mu gis maslaha boo xam dana tax mu mën a soppandiku ci yenn àtte yi waaye loolu du tekki ni li nekkoon cosaan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay soppeeku kon Omar dafa defoon loolu ngir mbir bu gaar naka noonu beneen xaakim bu ñëw ginnaawam tamit mbir gaar la mën ngaa doxale noona waaye nag àtte bi moom ci cosaan la mu nekkoon ci cosaan rek loolu lay nekk mu ni walahu fi dalika musannafat kathira walaw ixtiyaarat maanaam gayruha am na yeneen masaayil yoo xam ni wuute na caag al mazahib al arbaa ci lépp wala ci la siiw ca ñoom bokk na ci tamit liñ ko tuddal mooy ay taalifam mu ni lahu rahimahullahu taala nahwa 500 musannafin am na lu war toll ci juróomi téeméeri taalif ma bayna kabirin wa saxir maanaam diggante bu mag ak bu ndaw min hal furqan bayna awliyaa rahman wa awliyaa sheytaan loolu téere la bu ndaw maanaam du téere bu mag lool nag du téere bu ndaw lool waaye téere bu mag lool nekk ci diggante bi daal wal furqan bayna al xaq wal baatin naka noonu iqtidaa siraat al mustaqim muxaalafatu ashaabil jahim loolu mujallad bu mag at tawassul wal wasila digg doomu wa tafsiru surat noor wa siyaasa sarxiya wal kalimu tayib wa tafsiru surat ixlaas jawaab ahlil ilmi wal iman naka noonu sarxu xadis abi dar al xisba fi l islam al ubudiya al wasita bayna al xaq wal xalq wa rafcu al malaam an al aimati al aclaam naka noonu al wasiyatu suxra wal wasiyatu al kubra al fatawa kitaabu al iman sarxu xadis al nuzul صارم المسلول على شاتم الرسول الرسالة التدمرية العقيدة الواسطية شرح حديث إنما الأعمال بالنيات ومنهاج السنة النبوية كتاب الاستقامة الرد على المنطقيين وغيرها يب أي تاليف له أجيالا يباري باري من وله وصايا ورسائل كثيرة وإجازات من وقد تبع كتاب مجموع فتاوى شيخ الإسلام ابن تيمية في رياض mool lañ kitaab majmu fatawa cheikh al islam ñu tamee ci riyaat mu toll ci maanaam 37 mujalladan maanaam 37 mujallad jamau fihi fatawa cheikh dajal nañ ci fatawa cheikh wa mastataau min muallafat ak li nga xam ne moom lañ am man ko dajale ci ay taalifam alati kaana mafxuur yoo xam ne dañ ko ñàkkoon man dafa xawoon a sànku dañ ko war kon ba gis ko waxal istaxraju aktharaha min kitaabi alkawaakib addaraari fi tartibi musnad al imam ahmad ala abwaab al buxaari ñu bari foo lañ ko génne libni urwa alxanbali rahimahullah taala almutawafa sanata 837 laqad xasalat lahu mihanun kathira mu ni maanaam jot na ko ay mexan ay natt yu bari fi bilaadi sham ca réew saam wa misr ak misr li annahu rahimahullah taala kaana shadid al inkaar dafa taroon ak weddi ak inkaar ala al muxaalafat ci nga xam dafa wute alquran sunna ak doxalun salaf aminan bil maaruf wa naahiyan anil munkar doon digle lu baax di tere lu baaxut wa hadihi al asbaab hiya allati jalabat lahu xusumaatun kathira min muasiri sabab yi ñooy li nga xam ni ñoo ko xëccal ñoo ko indil ñoo ko waralal ay xuluwaale yu bare bari ci ñi nga xam ne si ni dañoo jamonoon teeg moom fajara baynahu wa baynahum xamalaat xarbi maanaam ay song yu bari dox na diggante ñoom ak moom ñu dugg ko song wa waqaa'i shaamiya wa misriya ay xew-xew
yu Saam ak yu Misra muy Égypte maanaam fa mu nekkoon muy Saam nga xam ne moom fa la féete woon am na fay xew-xew yu bari ci moom digganteem ak nitam naka noonu ca Misra ay xew-xew yu baree bari wa kam min nawbatin qad ramawhu an qawsin waxida maanaam bari waana mbooloo moo xam ni àndandoo nañ rek sàndee ndoo ko benn yoon fa yunjihu llaahu minhaa yàlla muccal ko ci sànni boobee ala anna xusumahu ànd ak ni nag way xuloowaaleem lam yatruku bàyyi wuñ ko haadi an mu dal wastaadu ali sabi sultaan nee na sàkku nañ ci borom nguur ya maanaam ñu ndimbal muttaxidina aqidatahu wa taana fiha lidalika sababan yatadarrauna bihi li nayli minhu ñu jël pas-pasam boobu maanaam tuumal ko ci jam ko maanaam ngir def ko yoon woo xam ne ci lañuy mën a jaar pour am liñ bëgg ci moom fa fi sanati 750 umtuxina bisuaali an muctaqadihi bi amri sultaan ci atum juróom-ñaar téeméer ak juróom ginnaaw gàddaak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam natt nañ ko ci laaj ko lu jëm ci wàllu pas-pasam ci mbiru nguur fa jamaa naibahu alxudaata wal ulamaa bil xasri ki nga xam ne mooy adjoint nguur gi buur bi wala njiit la daal di daje ñi nga xam ne àttekat yi ak boroom xam-xam yi ca pale ba pour ñu waxtaane mbiram wa ahdara cheikh ñu teewal cheikh bi wa saalahu mu laaj ko an zalika ci loolu maanaam ci loolu ñu ngi tuumal ci wàllu pas-pasam ak demit di ko laaj lu jëm ci moom lan la fas ci njiitul réew ma fa baxasa cheikh al islam ibnu taymi rahimahullah daal di yónnee man ahdara ku teewal min daari ca këram al aqida al wasitiya mu yónnee ñu indil ko al aqida al wasitiya nga xam ne moom leeral na ci lan mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa tey pour wan leen ni leen lii mooy sama pas-pas mu ni fa qara'uha ñu jàng ko fi salaasati majalis ci ñetti jataay wa xaqaquuhu maanaam ñu def ak moom taxqiq lépp lu lënt ci ñoom ñu laaj mu leeral xëy na loolu sax moom moo waral mu am ñetti jataay ndax moom mu nekk loo xam ne na ko jàng ci benn jataay waaye nag comme dañ cey leer wa baxasu maaw ñuy gëstoonteeg moom di ko laaj kon mën na jël ab diir na waqaa littifaq baxda zalik ginnaaw bi ak dëppoo am na ci ala anna hadihi aqidatun sunniya salafia ni pas-pas boobu nekk al aqida al wasitiya pas-pasu sunna la boo xam ni pas-pasu salaf la kon ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi doon def ak moom ay mubaaxasaat di laaj muy tontu di leeral lënt yi mujj nañ dëppoo ànd ak moom ca ni loolee kat pas-pas la boo xam ni pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la wa lahu min altaraf al axar muhibuuna min al ulama wa sulaha nee na ci geneen wàll gi nag am na ay soppe ci borom yi xam-xam te loolu moom leer na comme ñi nga xam ne ñu bari dañ doon jàng ci moom nga xam ne tey bokk nañ ci ñi nga xam ne min al a'lam nga xam ne ñu bari jàng nañ ci moom dama ni ki az-Zahabi ibnu Kathir ibnu Rajab ibnu al-Qayyim ak ñeneen ñu bari sax mu ni wa min al jundi ma bokk na ci sax ñi nga xam ne ñooy soldaar yi wal umara ak umara yi ci seen bopp muy njiit ya wa min al tujaar al kibaar commerçant yu mag yi wa saair al aama ak ñi nga xam ne ñooy awaamu naas tuhibbuhu dañ ko bëgg kon ñu bari bëggoon nañ donte am na ñoo xam ne moom ñoo doon yëngu ci askano ci diine ñoom kay ñoo doon indi jafe-jafe ak di ko tuumaal ak ngir wuuti gu mu wuuteeg ñoom ci masaay nga xam ñoom dañu bëgg tënk nit ñi rek lan nekkoon daal nit ñi ànd ci ak ñoom duñu wuti ci ñoom ci loolu mu li annoo kaana muntasiban dafa nekkoon koo xam ne dafa samp li nafihim ngir jariñ nit ñooñu laylan wa nahaaran guddeeg bëccëg bi lisaanihi wa qalamihi ci làmmeñam xalimaam ثم topp qaamat mu ni sax na taifatun
wala jóg na taifat am mbooloo min allazina kaanu yumawwi'uuna ala nnaas ñu doon lëntal ci nit ñi bima yazumuuna min karamaat ci karamaat yoo xam ne dañ doon woote wane am nañ ko wa annahum yadxuluuna naar wala tamassuhum bi aza ni ñoom mën nañoo dugg ci aw sawara te du leen lor wa talabat hadihi taifa min naibi sultana bi xadratil umara an yakufa anhum mbooloo moomu nga xam ne Cheikhul Islam Ibn Taymiyya daf leen doon attaqué ci yooyu ñuy def ñoom daal di sàkku ci ki nga xam ne moom mooy arsin nguur ga ci teewaayu al umara an yakufa anhum maanaam Cheikhul Islam Ibn Taymiyya daal di leen di bàyyi wa an yatrukahum wa xaalahum bàyyi leen seen mbir bañ a wax ci ñoom fa qaala cheikh rahimahullahu taala ni laa budda li kulli ahadin an yadxula taxta alkitaabi wa sunna faaw ñun ñëpp kenn ku ci nekk dana tënku ci alquran ak sunna xawlan wa fi'lan ci waxam ak jëfam wa man xaraja anhuma wajaba al inkaaru ali képp ku wuuteeg ñoom ñaar war na nag ñu def inkaar ci yow donte du loo bëgg mu ne man araada an yadxula annaar minhum fal yadxul awalan alxamaam wa yaxsilu jayidan jasadahu jayidan ku bëgg a taab dugg ci biir sawar ci ñoom na dem dugg ci wano raxas aw yaramam ba mu set summa yadxulu naara baxda zalik in kaana saadixan su loolu jàlli na mu doog a dugg ci sawar su fekkente ne wax na dëgg maanaam ñoom loolu dañ ko doon def defuñu koon sax muy njibar goo xam ne gu nëbb la maanaam gu ànd ak baatin la goo xam dañ ciy dimbalante sayaatin yi ñaare waaye kon ñoom dañ doon diwoo benn mbir boo xam ne soo ko diwoo boo duggee ci sawar bi doo lakk kon niñ ko xamee jibar am na jibar yoo xam ni seytaan yi dañ ci participer am na genre jibar yoo xam ne moom ay pexe la rek yoo xam ni du mbiru sax seytaane ki diwoo dara moom loo xam bu ko diwoo bu duggee ci sawar du lakk kooku nekkul jibar goo xam dafa lënkaloog sayaatin yi nga xam ne ñoom ñoo koy teel ak ci kàttanu yàlla mu ni suma warada kitaab ila dimasq min as-sultaan yaxmilu ibnu taymiya ila al-qaahira benn lettre ñëw ci dimasq bàyyi ko ci nguur gi pour ñu jël ibnu taymiya yóbbu ko Caire lil kashfi amma kaana minhu pour jéema xool ak feeñeel li nga xam moo nekk ci ñoom te xëy na mu jaaxal leen falamma qarara as-safar ila misra bi mu saxalee pour tukki dem misra isdahama naas li wadain ñi raj-raj lañ noo maanaam raj-raj loo nañu xat-xat loo ngir tàggu ko waru yete gis ko walamma wasala ila alqaahira bi mu àggee alqaahira nee na wa fi thani yawmin ci ñaareelu bis ba baada salaatil juma ginnaaw julik ajuma jamaa alxudaatu wala jamaa maanaam jumiha alxudaat wa akaabiru dawla bil qala dañoo dajale ñi nga xam ni ñooy alxudaat mu àttekat yi ak magi réew ma ci alqala muy château ba wa arada cheikh an yatakallam cheikh bi bëgg a wax falam yumakkan min al bahsi wal kalaam maanaam may ñu ko forsa pour mu wax ala aadati ci ñim ko baaxoo defe wa xubisa fi burjin ayaaman ñu tëj ko ci benn burj ay bis summa nuqila ila al xabsi ñu daal di koy yóbbu ci tëj gi nga xam moom lañ xam bil jab wala jub oo axu maanaam mook mbokkam maanaam yóbbu ci benn kaso boo xam ni noonu la tudd moom ak mbokkam wala ñaari mbokkam Sharafuddin ak Zeynuddin wa fi sanati 70 wa 700 axrajahu min as-sijni al amir Huzamuddin Muhanna kooku moo génne ci kaso bi man atum juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar wa jamaa bihi ulama iddata marat borom xam-xam yi daje nañ ak moom maanaam iddata marat ay yoon wa baxasu maahu ñu gëssoonteeg moom wan faddal majlis ala xayri saa yi ci nekk jataay bi dafay jeex ci jàmm summa innahu talafa maa baadi al mubtadia mu daal di ak ñenn ci ahlul bidaa
fa talabu naqlahu ila al iskandariya ñu daal di sàkku ñu toxal ko yóbbu ko fi ñu al iskandariya ñu di ko Alexandrie wa dannu anna quluba ahliha an mahabbatihi ariyatun ñu jàpp ni xoli aw ñoñom wala ñooñu ànd maanaam iskandariya dañu jàpp ni waa iskandariya ñoom jëmm ji yitteelu leen wa araadu an yab'uda anhum xabaru maanaam ñu bëgg mu sori leen lu jëm ci wàllu xibaaram ñoom maanaam dañu bëgg daal kii daal jëmm ji ay mbiram moom dootuñu dégg ci moom dara yóbbu ko fa beneen dëkk ba am jàpp na ni ñooñu moom xamuñu ko yitte ay mbiram yitteelu leen laallahum yaqtuluuna amaana sax mën nañ koo rey fa yanqati'u atharuhu bu ko defee ñay jeexitalam daal di jeex dog ko mu ni fa ursila bihi ila saxri l iskandariya ñu yóbbu ko yónnee ko ca saxri l iskandariya wa sujina fii maanaam ñu tëj ko fa ila an daxala sultaan an nasir misra ba sultaan an nasir ñëw misra fa axraja cheikh mu génne cheikh min sijni ci kaso ba wajtamaa bi sultaan mu daje ak sultaan moom cheikh al islam wa akramahu mu teral ko wa kaana sijnuhu fi muddati malik al muzaffar aw fi muddati mulki al muzaffar rukni diin bibris maanaam tëjam gi mi ngi nekkoon ci diirub buur boobu maanaam nguuruk al muzaffar rukni diin bibris fa araada sultaan an nasir an yantaqiba min alladina shana'u ala ibni taymiyata maanaam buur boobu di sultaan nasir bëggoon a fayul ibnu taymi ci ñi nga xam ni dañoo ñaawal jëme ci moom fa axada cheikh nee na cheikh ibnu taymiya daal di tàmbali bi madxim di leen tàgg yamdaxu wa yusni alayhim maanaam mu leen di tàgg wa yashkuruhum mu leen di sant wa yaqulu li sultaan mi wax sultaan ni ko law dahabu lam tajid mislahum fi dawlatik kon ay nit lañu fi jiitu woon ña ko doon bugal bi beneen buur ñëwee bëgg a fayul mu ni ko bàyyi leen fi maanaam boo leen fi jëlee doo gis ñu leen gën law dahaba lam tajid mislahum fi dawlatik ci sa réew waxaal ama ana fahum fi xillin min xaqi wa jihati su fekkee man la moom maanaam jéggal naa leen sama wàll wa sakana ma inda sultaan min al galab li nga xam ne moo nekkoon ci buur bi wala njiit li ci mer daal di dal wala xad xaala al qaadi zeynuddin min ibnu maxluuf qaadi al malikiya mu ni wax na moom qaadi bi nga xam ne mi ngi tuddoon zeynuddin ibnu maxluuf nekkoon atekatu al malikiya man mazhab malik dafa wax ni maa ra'ayna misla ibni taymiya musuma gis ku mel ni ibnu taymiya lam nadruk mumkinan fi sa'i fii bàyyiwuñ lenn lu jàppandi pour jaxase ko maanaam yàq ko lu may def nañ loole waaye nag wala ma qadara alina afa anna bi nga xam ne dem na ba jekkuñu moom daf ñoo jégal suma inna cheikha ibn taymiya rahimahullahu taala ba'da ijtimaa'i bi sultaan al malik nasir mu ni nazala ila al qahira bi mu dajeeg buur bi nag dafa ñëw al qahira mu keer wa aada ila basti al ilmi tàmbali di tas xam-xam wa nashrihi ak nga xam ne si moom mooy di ko tasaare wal xalqu yastamicuuna minhu nit ñi di ko déglu wa yaqra'uuna ñuy jàng wa yataraddaduuna alayh ñi dem ak dikkaat ci moom wa yaxtasiruuna ilayh ñi di ko jégglu wa yaqulu lahum qad jacaltu lkulla fi xillin mima jara maanaam yéen ñëpp jéggal naa leen ci li nga xam moo xew mu ni suma fi misra qaama jamaatun bi mu nekkee Égypte nag qaama jóg na jamaatun am mbooloo fa taasabu ñu daal di maanaam farfarlo ala cheikh ci kaw cheikh muy cheikhul islam wa tafarradu bi ñu wéet ak moom wa darabuhu ñu dóor ko wa talaba minhu aljund an yadullahum alayhim soldaar yi sàkku ci moom mu won leen ña ko dóor li yuaqibuhum pour ñu mbugal leen fa jaalahum fi xillin wa saamahum cheikh daal leen di jéggal wa aadaahu gayruhum ñeneen timit lor nañ ko wa asaa'u maahu adab ñu ñàkke ko teggin wa huwa fi kulli dalik benn bu ci nekk yaqulu wax laa uridu an tasira li nafsi bëgguma fayul sama bopp wa innama antasiru li shar'i llahi azza wa jal damay fayul
maanaam li nga xam si moom mooy damay xeexal di dimbali li nga xam mooy diine yàlla ji suma innahu tawajjaha baxda zalika ila sham ginnaaw loolu nag dafa jublu fa nga xam mooy saam suhbatal jays ànd ak li nga xam mooy armée al misri muy Égypte bi xaasidan al xuzaat maanaam jublu ña nga xam ne ñooy xarekat yi falamma wasala ila asqalaan bi nga xamee àgg na asqalaan tawajjaha ila baytul maqdis mu daal di jublu nga xam mooy baytul maqdis wa minhu ila dimasq ginnaaw bi mu jóge fi dem dimasq nee na wa wasala ila dimasq sanata 712 maanaam 712 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maahu axawaahu mu ñëw wax léegi Sharafuddin ak Zeynuddin wa jamaatu min ashaabihi ak mbooloo ci ay àndandoom wa xaraja xalqun kathirun li talaqihi mbooloo mu bari génn di ko teeru wa sururan ñu bég lool maanaam mbég mu mag a mag bi maqdamihi wa salaamati ci ñibbiseem ak jàmmam ak muccam wa afiyat jàmmam ne wa kaana majmuhu xaybatihi maanaam diiru fàddoom bi an dimasq ci dimasq sab'a sinin wa sab'a jumahin maanaam juróom-ñaari at juróom-ñaari semaine waqad tuwuffiya fi athnaa'i xaybatihi an dimasq xayru waaxid min kibaari ashaabihi wa saadatihi maanaam diir bi nga xam ni muy juróom-ñaari at yooyu ak lu topp diir boobu am na ci ñu bari ñoo xam ne ci mag yi ñi doon ànd ak moom lañ ak ay sang ñu bari ba ci waa Damasq dal faat nañ ginnaaw bi mu dellusiwaate mu ne suma inna sayxa rahimahullahu taala baada wusulihi min misra ginnaaw bi nga xamee si àgg na misra ila Damasq ca Damasq wa istiqraarihi biha ak sax fa lam yasal dañut mulaaziman di taqoo lil istixaal ci soxlawoo wa nasril ilm ak li nga xam ne si mooy tasaari xam-xam wa tasnifil kutub di taalifay téere wa iftaai naas di maanaam ubbi nit ñi bil kalaam ci wax wal kitaabati ak bind wa nafil xalq ak di jëriñ mbindeefi wal ixsaani ilayhim ak di rafetal lime ci ñoom wal ijtihaad ak di góorgóorlu fil ahkaami sharciya man di ci def lijtihaad di ci ubbee fa aaduhu fil iftaai ñu daal di koy noonoo ci iftaa gu mu def iftaa bi masalati talaaq maanaam ci masalab talaaq mooy li ñu waxal léegi nga am tudd nañ ko ci ixtiyaaratuhu alfiqhiya wa aatabuhu ñu yedd ko wa xabasuhu ñu tëj ko fii qalaati dimasq ca sato dimasq wa baqiya xamsata ashhurin mu des fa juróom-weer wa samanita ashar yowman ak fukki fan ak juróom-ñett suma sadara marsumul sultaan bi xaraaji maanaam décret bu génn bàyyi ko ci buur bi wala kilifa ga muy njiit la pour ñu génne ko fa uxrija sanata 721 mooy atum 721 ci ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summa lam yazal yuallimu naas dañu di mu continuer di xamal nit ñi wa yuftihim mu leen di ubbi ilaan takallama fi masalati shaddi rihaal ba mu wax nag ci masalab shaddi rihaal wa ziyaarati xuburi saalihin mooy tukki dem di ziyaara ji ay bàmmeel te loolu dafa safaanoog xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam moo wax ni laa tushaddu rihaal illa ila salaasati masajida al masjid al haram wa masjidi hada wal masjid al aqsa muy ñetti jàkk yooyu kon manees naa tukki yeneen tukki mais du nekk tukki nag dem di ziyaara ji ab béréb boo xam ne day nekk béréb bu ñu màggal loolu moom ñetti jàkk yooyu rek lañ ko jagleel donte ne jàkk yëpp ay béréb la yu ñu màggal la da kon ay xubóor yooyu mu ni wa xarrafu alayhi maanaam ñu wëlbat ay waxam wa naqalu anhu ma lam yaqul ñu toxal ci moom waxal ko lu mu waxut wa jamau alayhi ñu dajaloo ci moom wa qarraru an yarudduhu maratan uxra ñu daal di décider pour delloo ko beneen yoon ilal qalxa ca qalxa ba nga am mooy ab kasoom fa xabasu ñu tëj ko fa fa xabasu bi xa ñu tëj ko fa wa uziya jamaatun min ashaabihi ñu lor am mbooloo ci ay àndooram waxtafa axaroon ñenn ci ñoom nabutu wa xuzira jamaatun ñu sax ñu xaw a mbugal maanaam ñenn ci mbooloo yi nga xam ne ñoom ñooy fareg moom wa nuudiya alayhim ñu woo leen nee na summa utliqu ñu maanaam libéré leen si waa tilmidihil
mulazim lahu ibnu qayim al jawziya lu may ndongaam loolu nga xam dafa taqawoon ak moom di ibnu qayim al jawziya mu ne fa innahu moom xubisa tëj nañ ko bil xalaa ca xalaaba wa sakanat al xadiya maanaam problème bi daal di dal mu ni summa innahum xarrakoo ala cheikh bi annahu yufti bi adami shaddi rixaal illa ila thalathati masajid ñu commencé waat yëngal nguur ga ci cheikh bi wax ni dafay fatwa ci ñàkk maanaam dagan di voyage jëm ci benn béréb lu may ñetti jàkka yooyu wa kasrul kalaam wa azumatil fitna wax ji bari fitna bi màgg wa tuliba alxadaau biha ñu wa tuliba alxudaatu wa talaba alxudaatu biha fajtamau wa takallamu wa ashara baaduhum bi xabsi cheikh maanaam ñu sàkku ñi nga xam ñooy àttekat yi ñu woo leen maanaam ngir sababu fitna boobu ñu dajaloo daal di waxtaan ñenn ci ñoom wax ne dañ ko tëj ne fa sujj na sanata 26 wa 700 kon ñu tëjaat ko atum juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn ginnaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suma inna cheikha rahimahullahu taala baqiya muqiman bil qalaa sanatayni wa 3 ashhurin mu des ca sato ba ñaari at ak ñetti weer ak i bis ila an tuwfiya rahimahullahu taala ba mu daal di faatu kon xam naa incha allah mën nañoo yam foofu doonte am na ci leneen lu ci borom taarif bi dolli waaye ma des naa day loolu incha allah mu nekk lay tay ci pour téere boobu nekk loo xam ne ma des jël ay bind ok hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima